ziar bi xam ne mooy ziaru Serigne Massamba Diop Sam di ànd ak site bi di wax Gueweul Noble TV def nañ ko nag comme niñ ko baaxoo defee ziar bu nekk rek ñuy wër njabootu Cheikh Massamba Diop Sam gi tey ji nag fi nekk mooy kër Serigne Saliou Diop moom Serigne Bassirou Diop moom Cheikh Massamba Diop Sam surtout ci ñaar nag di ñaar ñoo xamante ne bokk ci ñaar ñu am solo bokk ca gàddi yàlla waaye bokk ci Daaru Sam di sët boo xamante ni ñëpp xam nañ ko ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci bis bu sell bii bis bu màgg bii bis bu tedd bii kii toog mooy Serigne Saliou Diop moom Serigne Bassirou moom Cheikh Massamba Diop Sam ñëpp xam ko ci liggéey ci ñax ci jariñu ci digle lu baax ci def lu baax ci wax lu baax duudu kii mooy Serigne Saliou Diop njaga mi ci jub Matar mi ci kokki Massamba gàdd ndaak ak mbere maa xari pend buy Ablaye soxna ñaan ak Madou soxna ñaan Matar Ndumbe soxna ñaan kii mooy Serigne Saliou Diop alaaji duudu macha allah sëñ Mass Thiam wax nga dëgg ñu ngi ci pàkk bu barkeel ndax Cheikhul Khadim dafa woote kenn jiituwul Cheikh Massamba Diop Sam waaye tey bis maanaam wootee Cheikh Massamba kenn jiituwu ko macha allah ndaxte Daaru Sam la sëñ Bamba ni ku fi dikk boo fekkul ma fekk la fi macha allah sëñ Bassirou jur ko borom ay gu neex gi tubaarkàlla laaw la ca saaxiri jaxee rek saaxiri Fatma Ndiaye may sa mi ci màkk bàcc mi ci cëli mbaar maam te sena baag mën dumbe sena ba njëga mi ci jub Matar mi ci kokki Massamba gàdd ndaak Ablaye soxna ñaan ak Madou soxna ñaan ak Matar Ndumbe soxna ñaan kii kër maamam duñu gàccal alxuraan waaye bu demel réew ut si leen duñu daw tubaarkàlla ndax nag ñoo doon nag bala fital yi waaye nag ñoo doon téere yi macha allah dinu ñaanal dinu ñaagal tey jii di bésub siyaaru Daaru Sam ñu ñëw ci moom nga xam ne ab sët la ñëpp ràññee ko baax lool feggoog sëñ Xaadim Amar mii nga xam ne macha allah moom it darmaan ko bi ci jéemul Amar dikke Ibra jor mam mag Pata jor mam mag Ndonga jor mam ma ñetti doomi jor mam ma yi kenn ku ne benn daara bindub téere macha allah tey daal na ni cant gi ala daw mi na waaw cant gi ala daw mi na fi ñu dee ñëw nag mooy kër Serigne Saliou Diop waaye fekk fi soxna Jaal Amar mu baax lool di rakki Serigne Khadim Amar mii toog mu mel ni fii ni ñëwee rek alaaji duudi fii lan war a ñëwee ndax dañoo ñëw rek njabootuk Serigne Moutala Amar ñëw Serigne Khadim Amar ñëw mi nga xam te mooy xalifa bi nga xam ne mooy gàddi yàlla tey jii nag ñu teew fi ñu war a teew alaaji duudi Serigne Sall lii mooy site bi nga xam ne mooy Gueweul Noble TV di site bi dëkk ci dëkk bi bu ziyaaru Daaru Sam jotee ñuy ñëw di wër njabootuk Cheikh Massamba Diop Sam gi ngir gën a wanale njabootuk Cheikh Massamba Diop Sam li nga xam ne mooy liggéey bu am solo bi nga xam ne di moom la liggéey kon xam naa ni dama la jox rek nga sànni ci ay kàddu tuuti ci ziar bi nga xam ne mooy ziaro Daaru Sam jërëjëf Mass ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba di sant sunu maam ji Cheikh Massamba Diop di rafetlu liggéey bi nag ndax lii moom am na solo lool siyaar bi nag mooy bis bu bokk yi di dajee gën a yeesal bokk gi gën a fàttali kan mooy Cheikh Massamba Diop jàmbaar ji nga xam ne moo daroon Sëñ Touba di dara doonu dara bi ñu fekk Sëñ Touba ci lu nu jëlee ci sëñ Makhtar Diop sunu mag ja yal na yàlla dolli ay leeram boobu maam Thierno Ibrahima Fati rek la fa fekk amul lu ko wettali ci gàttal rek ñëwee na ci moom bi dara doonul dara mu ne ci biir kër sëñ Mor Anta Sali jëf fa nag fa jëf jafe muy topp sëñ Touba fekk na fi sëñ Mor waaye sëñ bi la seet si moom la topp te yaakaar naa ginnaaw xisa bi gudd na te waxtu wi gàtt na li ci mën a def rek mooy ku xoolaat dëkk bi xam ne ku am ngërëmul sëñ Touba fi tëdd loolu moom doy na sëkk ci misaal waaw waaye dajaleeg bokk gi fi def rek gi ci am rek dafa doyoon sëkk bis bi nit ñi fiy ñëw ñoo xam ne njariñ a ngi fi waaye nit dafiy ñëw di fi waxal boppam ci njariñ yu fi nekk yoo xam ne waxagoo ko dara muy am yëg-yëgu boppam dëgg la waaw loolu kon am na ci bis bi solo su ma am soo xam ne daje gi ñu fiy daje ñu ngi ñaan yàlla mu bañ a doon suñu mujjantalu daje amiin amiin ñu yàgg ko fekke amiin
tam ànd ak tal te gën a am ak yokkute ci lépp rek saaxiranu baatinan. waaw mu mel nag dina ñëw fekk fi Serigne Khadim Amar fekk fi Gàddiyel waaye fekk fi jéemul ndax bu nee Gàddiyel nee nañ jéemul di mboolem dar manko muy taxawaay bu am solo boo xamante ni mboolem ko gis image bi rek da nga xam ne taxawaay ba maamee toppoon sët yi ñoo ngi ci. waaw kii ñii suñu doomi nijaay lan kii doomi suñ Ngumba Amar la di magi jaal mi nekk ab xalifaam kii mooy suñ Mor Amar ñu wax Baye Amadou Amar mooy waajuram ñi ay bokk lan lii leen saxal lii la waajur ya daan def ba bi waajur yi làqoo seeni waajur dañ ko daan def ak suñuy waajur ba waajur yëpp làqoo ñoom ñii ñu ñëw jaaraat ci yoon woowa di dundal la waajur yi daan dundal nii ñu koy defee ci sunu bis bi noonu lañ koy defee ci seenu bis ñii fii la sunu waajur wu jigéen mu meññi ko muy lu mënta tàqali ko mooy li nga wax léegi waajur ñi nga ñaan yàlla dolli ay leeram amiin amiin te taxañ ci barkeem waaye ñii moom kenn lan du nu ñaar waaw du nu ñaar sëñ danoo am jataayu toog fii bu ma fi nekkut ñu doxal lu ñuy doxal ñoom sama doomi nijaay lan samay sang lan di sang yu tabe yoo xam ne moom bu ma leen xësee gis rek damay xam ne lépp mat na macha allah ñi ngi ci rafetal gu mag te teg ci seen tànk te teggiwuñ ko dañuy ñaan yàlla rek mu gën a yàgg te gën a sax xanaa jox ci sëñ bi waaw mu sànni cee kàddu rek ñu daal di wàcce jotaay bi. salaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen sant ci teew ngeen teew fii ci bisub sëñ Massamba Diop Sam bi ñu fekk leen ci sunu jaam loxuma sunu rakk sunu xol sedd guy ci teew ngeen fi teew waaw wax ji nag du gudd ndax moom ni mu ko waxee rek ñun moom benn la ngeen ñëw fii ak ngeen ñëw Gàddiyel benn la ci ñun kon bu leen fi fekkee sunu xol da ciy sedd ñoo ngi sant ñu fi teew ñëpp waa Gàddiyel ñëpp amoon yéene teew xat-xat yi ak xew-xew yu bari rek moo leen gàllankoor waaye ñëpp am na yéene ndax moom mi tamit wax dëgg lu xew gàdd nii lay def dara du manqué fa lay nekk ànd ci lépp ba lépp jeex kon bu mu wootee fi mu bokk fi ñun leen war moo ñun ñëpp ñu teew kon ñoo ngi koy ñaanal yàgg ko fi fekk mbir mi yokku xéwal yi yokku yéen ñi fi teew tamit ñu ngeen bëgg lépp ci lu baax yàlla defal leen ko ci barke borom bis bi barke Cheikhul Khadim. waaw koy jërëjëf mbokk yi kon tey fi ñu nekkoon mooy kër Serigne Saliou Diop moom Serigne Bassirou waaye fekk fi Serigne Khadim Amar mi nga xamante nii danoo yilif ñaari yoon ndax képp ko xam Baye Papa Ndiaye moom hôpitalu jéemul rek dang ñu xam muy sunu mbokk xam naa bu ñu waxtaanee dana déggoo waaye incha allahu rabbi dana la fekk Gàddiyel ba nga xam ni ñun sañee ñëwee fii noonu lañ sañee ñëwee Gàddiyel kon mbokk yi jërë ngeen jëf